mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal dal leen ak jàmm mbokk yi siifur les talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. dañuy door wax nag ci mbirum ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Ndoye mi nga xam ne jamono ji ñu ngi ko jàppoon ca diwaanu États-Unis d'Amérique. moom Serigne Saliou Ndoye nekkoon nag ab safoor taxi man maam daal doon yóbbu ay client ñu ko daal di fay ginnaaw benn jigéen boo xam ne rek moo ko daal di tayle ba tax rek ñu daal di koy tëj. jamono ji don bi nga xam ne ñu ngi koy daal di amal jëmee ca moom ma ngay daal di takarnaase bu baax a baax. mu mel ni rek ay famem ña ngay daal di am yaakaar bu baax a baax ci moom jëmu joojee di Serigne Saliou Ndoye. jamono ji nag Sénégal yu bëri yoo xam ne pare nañ pour daal di koy soutenir taxaw ko bu baax a baax ngir rek mu daal di génn ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la daal di nekk ndax kat moom ñi ngi ko jàppoon ci ka fàttali benn jigéen boo xam ne rek moom daf ko doon tegloo musique. Serigne Saliou Ndoye xamal ko ne ko rek man du ma déglu musique benn yoon nekk ab is bu foofee. ginnaaw loolu nag la ko ndaw si laaj yow lan ngay daal di déglu moo xamal ko ne ko rek man téereb sunu borom bi lay déglu maanaam daal le livre saint des musulmans lay daal di déglu. ndaw si nag mu mel ni loolee daf ko touché mu daal di mer toog jàpp boppam ba mu yàgg rek mu bëgg daal di wàcc ci autoroute bi. ci oto bi daw Serigne Saliou xamal ko ne ko rek loolu du mën a nekk benn yoon ndax waxaale wuñ woon loolee boo wàccee boo gaañoo samay responsabilité lay daal di nekk. ndaw sa nag daal di mer jël téléphone am communiqué ak police nis tuut police daal di arrêté ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Ndoye jàpp ko ci li nga xam ne daal lañu koy informé. moom Serigne Saliou Ndoye noonee rek lañ ko daal di jàppee ñu wax ne sax ban koy jàpp fekk na moom yorutoon permis de conduire. mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. mu mel ni rek pexem jigéen moom moo raw pexem saytaane inna kayda kunna azim loolu la yàlla wax. mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la waaye nag moom Serigne Saliou Ndoye ña ngi koy daal di taxaw bu baax a baax di ab don boo xam ne Sénégal yi pare nañ pour daal di koy lancer jëmee ko ci jëmam joojee ngir rek mu daal di am liberté ngir mën a dellu ci ay activité am ci nu mu gën a gaawe. moom Serigne Saliou Ndoye nekk ca diwaanu États-Unis d'Amérique. ñu jàll wax ci leneen mu di rek maire bu Touba di Abdoul Ahad Ka moom nag niki démb daal nay jox Cheikh Mountakha Bassir 1 milliard francs CFA. loole nag nekk loo xam ne jamono ji Sénégal yu bëri ñu ngi koy daal di addu di wax ne rek moo Abdoul Ahad Ka maire bu Touba waaye itam yëkkati xaalis bu toll noonu jox ko ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bassir Mbacké. am na ñoo xam ne ña ngi koy rafetlu waaye ñenn ña nag ña ngay yëkkati seen ay réaction jëm ca mbir ma di wax ne rek loolu mel ñoom jàpp na ne daal am na feneen foo xam ne rek fa la xajoon pa nag mu koy doxalee nii moom maire bu Touba bi di Abdoul Ahad Ka. ñu jàll itam wax ci keneen mu di rek ki nga xam ne moo di Abdou Nguer. moo Abdou Nguer nag jamono ji waajuram wu jigéen moom nag ma ngay am yaakaar ci ne doomam ji daal balaa Tabaski des na ko libéré mu ñibbi ca këram ngir rek mën a daal di amal li nga xam ne rek moo di Tabaski ca diwaanu Touba Daaru Minam. loolee ab poste la boo xam ne rek daal nañu koy xamal ñii di waa xibaar 24. mu nekk nag loo xam ne jamono ji yaayam ji daal ma ngay daal di rafet njortu bu baax a baax ci doomam ji di Abdou Nguer ci ne rek dana daal di Tabaski ak moom maanaam moom yaayam joojee daal jamono ji loolee mooy li muy yaakaar ginnaaw bi nu ko téye ca Rëbës. moom Abdou Nguer mi nga xam ne Sénégal yëpp ràññee nañ ko lool ginnaaw ay division de fausses nouvelles yu nu ko jàppe woon. mu Abdou Nguer nag loolee tax daal jamono ji ñu teewoon ko ca prison boobee waaye nag yaayam ji daal ma ngay xamle ne moom ma ngay rafet njortu ci doomam ji ne dana daal di Tabaski ak moom ci ka fàttali. mu Abdou Nguer nag ab chroniqueur la ca fi nga xam ne moo di Sen TV waaye itam ñu ko doon gis rek ci yeneen i site internet mu fay daal di amal ay waxtaan. moom Abdou Nguer jamono ji nag yaayam ji daal kon yaakaar ja mu am ca doomam jooje ba jàpp na dana julli ak moom yaakaar jooje yàlla bu mu tas benn yoon woy leen di ànd ak noonu dinu topp saa bu nekk ngir mën di am suñu xibaar saa su nekk.